ne ay sénégalais la ñuy employé te bu ñuy employé ay sénégalais dañ leen war a jàppale. maintenant nag Aziz fan yi génnam yi saa sorti ba pare lii ñëwaat non Ndiaye nag sagal ñu. Ndiaye nag am na masata sagal ñu. xale yi kenn gisalu ñu Aziz Ndiaye wax leen ko mu dem sagal ñu. dem jàkkaarloog juge yi raxas deram. mu set. bu dee moo def. mu fay bu dee defut ñu ba ko mu ñibbi. ñaar yëpp c'est la même chose li ñuy bañ ci réew mi daal mooy impunité. ka nga tudd Aziz Ndiaye kenn mënu ci yow dara. ka nga tudd Vito Gaye loo def ñu dóor la ci kaso bi wala nga tudd Ardo Ñing loo def ñu dóor la ci kaso bi. mënta nekk loolu la ñuy bañ. ka nga tudd Aziz Ndiaye wala nga tudd Ardo Ñing boo defee yoon daa war a dal sa kaw. boo defut yoon dalaa war a baax. kon Aziz na dem wuy ji. ndaje mi suba bu mu ci dem. na jóg suba teel siwlise sol yéreem siwlise solu mbaxanaam. te dem wuy ji. très bien jërëjëf Gaye alors yaa gëm man très bien.